sama baay Cheikh Abdallahi mi maa ngi lay leer baax mi di la jox sa wàccuwaay
يا مدير نسبتنا يا منكر نسبتنا لنا إلى رسول لتتنبس ولا تكون سرارا خلق صراط المقول وأتمنه فإنما فاتما بطول والخام شاهدا وهو من الأذن الأرجعين نور النبوة علينا لا يجوز متقه طور زبور فقول فانفور دي كنت نبا يوم القيامة بطو فرق بطو سيب فرسك ويالا بدو سليا بونغ بدو دو أي بخي يالا لنيخ مصطفى sampu yàlla bu ay waxtu tax mos bi ko te jëf ci loxo soo moytuwul nga réccu ko li ma la digal mooy lu ma def na nangu ko yaay dogal ka ngay nangu yàlla dogal ka ngay nangu Kajagay mango, yaway balay. Kajagay mango, yaway doga. Kajagay mango, yaway doga. Kuya labindu sulay ko, galang ko. Do ay pexe, alalane mo santo. Mudah dilai faraya sayang lalu yang sangguwa. Kenyangin lu ya laga. Kenyangin lu ya laga. Ya lai Jibril ini besar bufau buku. Bukan aku buku mil malaki buku. Wajar bagi suuf na ko jinne yi bëgg ko nit ñi nar a baax nit ñi bëgg ko nit ñi bëgg ma li leen ko tee xamuñu ko ku ma bëgg man sant bu baax te wane ko fotteeku ku ma bañ amul benn cër weddil ko ko amul cër ci yàlla te yonent bi xàmmeewu ko ni ma mel defuma ko yàlla ko def defal li mu fi def dem na am sa feesu ko gerte gi nekk ci nit ku baax na xotti ko xamoon na ko fuuf moo tax mu dal ba romb ko looy laaj ko ma ko teg xam-xam bu wér nga gëstu ko
ku weddi yàlla simbal yaay ci biir nga bàyyi ko kaña ngay nangu ni yàllay dogal kaña ngay nangu ni yàllay dogal bëgg di doon ko day na texe Thank you.
seem wala li leen yàlla jox kus néew ci wërsëg ñu yëg ko waaye tey lañu gën a oyof ci sama wet tey lañu gën a wàcce seen bopp ba ma leen xamee ba léegi xar kanam bii ma xam ci ñoom mosuñ koo soppi du ñu siggi xool ma li ma ci gën a neex nag mooy ku ci nekk ci ñoom daanaka li ma la màggee bariwul waaye su wuy jur ci boppam defe naa ci micro lay wax moo ne Cheikh Sadbou Samb dénk naa la sama njaboot te xam ni matewuma ko waaye yaakaar moo foor bi may jàng fii ci buntu kër gi Baye Mor Talla Seck mu nga ca Makkatal Mukarram yal na ko yàlla nangul umraam ci barke yonent bi dafa woote ca Italie la tollu yónni Daawda doomam ne ko demal neel Sadbou ci micro bi daam doonul rakkam waaye doomam la maa ko may jay na ko Guèye mii di soxnaam keroog biñ koy maye moom itam wuy juróom Serigne Saliou Guèye dañu woon dama am wasila ca Touba looloo waral mënumaa def dara teggi ko waaye Cheikh Sadbou Samb boo nee ñu def ñu def boo nee duñu def duñu def ma ne ko jëlaat naa cër bépp jox ko doomi Serigne Fallou ndax mooy sa wasila loolu fa tabarakallahu cër gënu ko rëy keroog bi may ñaanal Imam Modou sunu doom ji faatu way juróom dañu sunu yoon nekku ci loo def noonu la loo wax noonu la maag Omar Ndiaye mais ànd ak way juru Imam Modou mu ne bu ma demee damay toog waaye aw ma kàddu loolu nag cër mënu koo gën a rëy ñoom ñëpp bu ma limee juum am na kenn koo xam ne nag damaa ñëw ci buntu jàng yi mu nuyu ma neexal ma Babacar ma wax waaw daf maa neexal am addiye ju ma jox ne ma dimbali ma rek bu mbooloo mi teewee nga sarax ma bul ma tudd waaw ñi ma ki may wax ñëpp xam nañ turam waaw waaye bu ma ko sañu la tudd sañ a tudd Soxna Jaw du noonu góorgóorlu leen nag ndax bu balaa semaine bee dellu si incha allah bés bee dellu si bu ngeen góorgóorlu dinaa taal sama laayit weer leen ci kanamu àdduna ndax nag ànd bi yàgg na te bi may tàmbaleeg ñoom ay fan si club la ñu woon waaye ndekete ñu ngi piisante ci suuf waaw fa tabarakallahu ba tey njaboot gaa ngi juddu macha allah Muhammad yi bari ci lool macha allah yal na ko yàlla barkeel di wax ne nag Chérif Alwely fa tabarakallahu lii mu def réeti na ci ñun ndax jotam mayu ko yitte yi ko yàlla teg ci jamono bii nu toll ak ku nekk xam na ne xayma Cheikh na Cheikh Sadbou dugg si na Sénégal fa tabarakallahu waaye loolu yëpp ak yéen bi mu ci àndal mu ne sama njaboot gii nga xamante ni aw ma lu dul ñoom bu ñu def dara ma koy tànqamlu bu yebaloon Cheikh Biram Seck wala mu woo waa kër yonent bii mu bokkal deret muy Cheikh Nawuldu Miin wala Chérif Seybani ñu leen sama teewaay teg naa ko ci seen loxo wallahi ñu mate ko waaye fa tabarakallahu am yërmande ci ñun rek moo tax ñu ñëw teew nii ci sunu biir kon nag ay dëgg Chérif ñu ngi yeesal sunu di njébbal ci yow di yeesal sunu taalibe ci yow keroog ba ma koy sargal ca Sorano ñu dégg ko micro daf ne Sadbou lii ngeen gis muy mbooloo mi ci Sorano yéen la yéen waaye man yéemu ma ndax xam naa ni leneen lu ëpp lii mu ngi ñëw ci sunu kanam loolu 2015 la woon te dinaa fa tabarakallahu sargal bi ñu ngi koy def Dubaï di ko def France di ko def Algérie di ko def Tunisie di ko def fu ne ci àdduna bi alhamdulillahi rabbil alamin yàlla barkeel na ma nga fasante woon kon la rek Cheikh Mbaye Ndiaye Samb fecciwuloo yàlla ñu la yàlla fayal yàlla la yàlla barkeel yàlla la yàlla bàyyi ci kanamu njaboot gi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam léegi nag waaw tey sama mbokki géwél yi waaw jërëjëf waaw jërëjëf alaaji daam waaw dañuy da Baye Assane Niang Mamadou gi di toog te dafa war a barkeelu waaye Baye Assane Mamadou daf maa ñaan ne naa ko weer eeru jox naa la sama xol bi te bi ma koy déey soldaar yaa ngi ñëw di ma ko déey ñoom itam nan ma jox naa la sama xol bi lañ bëgg nga way ko waaye nag dafa am sama rakk joo xamante ni tey la anniversaire am muy soxna Kumba Camara mu sunu baay Cheikh Ibou Camara kon nag moom nag anniversaire bi dugal nañ ko ci biir air bi ana waa salon ba macha allah ay jàmbaar lañu yal na yàlla barkeel seen liggéey kon ñu ñëw ci air boobu diggale googu soxna Diagne sama doom
tey la anniversaire am ana Fatima Ndiaye ak Oustaz Diagne mii doomam soxna man la ko bàyyale yal na yàlla fay ko te def ko magum l'islam barke alquran bi nekk ci yow yàlla ko yàlla wàcce ci moom Oustaz ñu ngi lay ziar baax soxna Fatima neel soxna eer bi moom it may naa ko incha allah jox naa la sama xol